share. Ok guys, ñu ngi leen nuyu di leen ziare English apprendre la nga wolof di leen di ñaan yàlla kàddu fekk leen ci jàmm seen mbokk la Gumba Jaw di leen dalal seen beneen English. Ok ginnaaw ba la ñoo dugg ci leçon bi incha allah voilà di leen joxaat beneen annonce que ni ñi nga xam si ne ñoo bëgg a jàng anglais ci wolof. Ok learn English in wolof jàng anglais ci wolof. am na ay cours privé yu ñu joxe ci whatsapp bi ci ay groupe lay doon incha allah rabbi donc képp ci bëgg am leen lu ci la yitteel ci njàng anglais voilà képp bëgg bokk ci njàng mën nga jokkoo ñun incha allah rabbi donc inscription bi 2000 francs la weer bu dee 2000 kon loolu yomb na donc boo ñu jokkoo ci numéro bi incha allah dinañ la gën a leeral gën la wax maanaam conditions yi naka lay tëddee donc mën ngeen ñu woo ci numéro bi 0033 758 40 87 55 0033 758 40 87 55 donc bu ngeen ci jokkoo bu ngeen ci woowee incha allah rabbi ci whatsapp daañu leen leeral bu baax a baax njàngum naka lay tëddee ok guys so kon gaaw leen balaa placé fees ok guys